panel bii di ëttu suñu maam taxawal benn programme bu bees bu ñuy wax xalxa 15 xalxa 15 ñu taxawal ka ngir bépp laaj bu jëm ci wàllu diine sëy wala sax dëkkandoo te it laaj bu ne dina jot tontoom ak ki nga xamante ni moo di imaam Ibrahima Mbaye kon képp ku am laaj wala sax leerlu ci wàllu diine wooteel wala yónnee whatsapp ci numéro yi panel bi di taxawal programme bi chaque fukki fan ak juróom ci weer wi di leen xaar ci laaj yi kon xam sa diine dëgg la wante yokku ko lu war la alhamdulillahi rabbil alamin salaatu wa salaamu ala ashrafil mursalin seydina muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain mbokk ëttu maam ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di leen ndokkeel di wax ne di jéggalu ci xalqa bi gij na am lool waaye xew-xewu jamono yi rek ñoo ko waraloon ak dem yeeg dikk yi waaye incha allahu taala ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi ziar ñëpp ñu ngi déglu yëpp tamit participation yëpp di ko di ci jiital président ak ñëpp ñi nga xamee ñu ngi dugg ci biir panel bi ñu ngi ziar ku nekk ñu ngi masawu coono yi ñu ngi jaale ci dëj yi nga xamee ne am na fi ci gannaaw bi ci mujj di sunu doomu bàjjan boobule di Njóobu Jéey yal na yàlla xare ko aljanna yal na yàlla defal ko barzaq sunu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaataral ko bàmmeelam leeral ko indil koy wéttal ak ñam fa fekk ñëpp ak ña ko fay fekk yal na yàlla def àpp yi sore bi jaay seen wucut ñuy jàll képp kenn ci ñun te ñun sax lañ ko war a jaal kon kenn ku nekk rek war nga ko jaal sa morom kon ñu ngi koy yeesal ñaan incha allahu taala di gërëm balaa ñuy jeexal faali ci yitte yi mu am ak Zeyna bu mi koy coordonné ak président mi ci am yitte bu baax moom itamit ak ñëpp rek di ndokkeeli tamit suñu jarbaat boobu nga xam ne nee nañu dafay dellu kër jëkkëram yàlla na ko yàlla defal tawfiq zahir ak batin ak yu mel noonu yëpp incha allahu taala di wax ne dëgg la xalqa gij na am waaye comme ni ma ko waxee des na tuuti rek incha allahu ci yittey faali bu ñu duggee ci weeru koor gi ak jàmm te yàlla nañ ci yegg ak jàmm génn nañ ci rajab ñu ngi ci shaaban ñu ngi yootu ramadan yàlla nañ ci yàlla yeggale te buñ ci yeggee it yàlla kattal ñu ba mun ko taxawee buñ ca yeggee ak jàmm incha allahu defe naa ne xalqa bi dina mën a animé ci ay xeetu tafsiru quran yi nga xam ne ñu ngi koy def lépp lum ci jël rek bis bu ne du ñàkk mu mun ko dugal ci li nga xam ne mooy ëtt bi incha allahu taala moo tax tey ñu ñëwoon rek di tontu laaj yoo xam ne daf fi yàgg na te am solo lool amuñu thème waaye ñu tontu rek ci question yi donte 20-15 minutes wala yàlla xam nu muy toll pour ñu tëj nag xalqa yi ba ñuy dugg ci weeru koor bi xalqa bi mujj soppeeku nekk tafsir quran yi ñuy def ci jàkk ji question yi nag dafa am solo lool yépp mu ngi jóge ci ëtt bi dem des benn boo xam ne jóge na moom ci biti ëtt bi ñu déglu question yi mu ngi jóge ci soxna Faalo ak président Abdullah ak ki nga xamee ne moo di soxna Njole Mbay waaye Njole moom xawma dinañ ko mën a dégloom déet ndax baat bi jógutoon waaye ñu déglu question yi daal incha allah may laaj imam yow boru koor yi weeru koor bu nekk jigéen joo xamante ni yu am doom la weeru lëmm am ci doom léegi nag fayoo ko weer wi del
koor gi des comme ni mu desiaate nga di ko waaj ba daanaka barax loo dugg na ba des ay fan rek nga bëgg a woor fa weer wi woor ci tuuti koor gi yegsi waaw des woo nga desal fayoo ko moom ak nan la man li ci sariya wax léegi day jigéen yi encore maa gis ko jigéen yu bari bu weeru koor waaja ñëw koy préparé bu baax a baax a baax a baax nga ca si wut ay jàlla ba tàngoor lu ne te suñu woor ba yàgg ba nga xamee toog nañ seen dog yooyu ñuy def seen gant yooyu buñ ko xesee ba toog sa yee ale ba ca koor ga woori ne waaw la nga woor nag nan lay demee nga xes ba woor ak li nga woor muy demee yëpp ci ak ni nga xamante ni bu ne weeru koor teru na ñuy taamu dëkk yi ñu war a wax ne weeru feeñ na foofu am na dëkk yoo xam ne feeñ na ko wax dañuy wax ne bett ma ci tege sama bët wala ba sax sama sëriñ woore so woor bu sëriñ bu woore bu joxe ndigal nga woor wala nga teg ci sa bët mais béréb sàngam feeñ na fa doyu la daal doyu la waaw ay xaar nag moom daal li la doy mooy sa bët bi ak sa sëriñ weer nag moom dañ ne bu feeñee rek nga war a woor waaw yooyu yëpp moom ci mbir mi moom ci sariya wax waaw alhamdulilah defe naa ne dégg nañu question yi muy question yu am solo tamit dikk na ci waxtoom sax muy laaj mbiru aji ëmb ak aji nàmpal daanaka question bi foofu la jëm bu ñu dogee wala naka la ñuy def lan mooy seen atte aji ëmb ak aji nàmpal bu fekkee dañoo ragal la loru ñoom ci seen bopp ci ëmb bi ñu ëmb mënuñu ëmb di ko booleek nàmpal wala maanaam mënuñu ëmb di ko booleek koor mënuñu tamit di nàmpal boole ko ak koor te li ñuy ragal mooy ci ñoom la li ñuy ragal ci ñoom la ñoom ñoo ko mënul seen jëmm bu boobaa dañ leen di considérer rek comme ñi nga xam dañu feebar boo xamee ne dafa nar a wér comme dañuy dagg rek bu ñu wéree daal di fay kon ñooñu muy kuy nàmpal ak ki nga xam dafa ëmb bu ragalee ci boppam loru mënul woor ndax daf koy lor bu boobaa dafay dagg te saa yu loolu ko dalee teggee ko mu fay rek yem ca loolu mooy bu fekkee dafa ragal ci boppam waaye bu fekkee dafa ragal nag li mu ragal du ci moom gaa waaye ki mu ëmb lay ragalal ñu teg ko ci xam-xam bu leer médecin ne ko yow mënoo woor ngay lor ki nga ëmb wala ñu xam ne mënul woor parce que ki muy nàmpal bu boobaa dafay loru bu boobaa yi tamit dafay dagg mais dafay fay te buy fay tamit dafay lelewaale maanaam dafay joxe ñam ñaari kaala bokkul noonu la koy defee bu fekkee li mu ragal ci boppam la ak bu fekkee li mu ragal du ci boppam mais ci ki muy nàmpal la wala ki mu ëmb waaye nag bu fekkee dafa amee bor moom soxna si amee woon bor saggan koo fay ba weeru koor fekkaat ko fa kon itamit day woor weeru koor bu bees bi te bor baa ngi ci baatam bu koy fay tamit day defaale fay bi ak lele bi comme ni mu wax ni ku kële di defee kon kooku mooy ki nàmpal ak ki nga xam ne dafa ëmb bu ñu ragalee ci seen bopp wala ñu ragal ci lu ñu ëmb wala ki sàgganee boru koor ba koor fekkaat ko fa day woor bu bees bi waaye day fay tamit bor yi nga xam ne moom la amee te bu koy fay dafay boole waale lele loolu mooy benn bi. mais kiy nampal wala ki ëmb te ragalal lor ki mu ëmb comme ni nga ko waxee. jamono yi mu toogee bañ a woor. ndax mun na bés bu oorul mu lele.
su demee nag ba jamono jum nar a fay mu fay rek fekk la lewal na ba pare. kañ mën na ko kañ mën na ko baax na lool yiw la sax waaw mun na ko defee noonu bu ko neexee comme moom am na temps wu lele nii fay gi kay la mënut mën na lele léegi rek fay gi nag bu amee temps rek mu fay ko fekk na ngant la wàcc na ko incha allah kon boobu loolu ñaar yooyu loolu la teg na ci tamit soxna yi nga xamee ne dañuy préparer koor bu baax waaw jënd ay lépp rek jënd ay parada ay kaas ay lépp ga nee na sax jàllabe su ko defee pour préparer ko bu baax a baax maanaam tàbbi nañ ci tàbbi boo xam ne bu ñu waajal la mu mel ni avant ñuy mais yegg ci après préparation boobu ba dëgguma la waxoon na ne am na ñoo xam ne dañuy yore bor ci jigéen ñi mais sàggan koo fay ba beneen weeru koo dugg moom laa dugalaale ci question bi question ni mu tam benn li tontu naa ko ok mooy ku ci am boru koor sàggan ba koor fekkaat ko fa waaw waaw xam nga da ngay woor bu bees bi mais après da ngay fay da ngay te fay booy ba fay dañ lay sanctionné waale sanction bi mooy lele mooy da ngay lelewaat ok waaw incha allah kooku moom boobu dama ko dëxëñaale ci biir question bi dëgg la su ko defee bii tamit mu ne am na ñoo xam dañuy préparé koor gi kémtelaayu préparé waaye buñ demee bi gis ngant rek muy ngantu gi jigéen di gis ci weer wu ne nee na bu boobaa pare nañ ci koor ga jeex na pour ñoom la des ca koor ga la dañ des ciy ci pare koor ga naka la ak la ñu jotoon a woor mais lépp c'est zéro parce que c'est zéro la nga wooroon baaxul parce que motoloo weer yàlla weer wul la wax moo tax sax mu ne boo amee ngant na nga mottali fan yi nga am ngant ci yeneen bis yoo xam ne du ci weer wi moom weer wi la loolu ay du kooru dara du kooru caaxaan la kese war ba mu neex la nga dagg te dootoo fayati ba abadan xam nga ne wooruloo benn fan rek bokk c'est-à-dire ba wóoruñu ba mu neex leen ñu dagg ci seen sago de maanaam dañoo woor ba ci digg bi ngant dal ñu leen gis mbiru jigéen dagg waaw bu setee waaw ñu faf koo bàyyi li des ci weer bi loolu mooy dañu bàyyi seen lu tax commencé waatuñu bu fekkoon ne dañoo woor ba am maanaam 25 jours yoo xam ne woor nañu ko mu des 5 jours rek pour ñu wori te ñoom 5 jours yooyu dañ cee gis mbaax kooku ngant la pour ñoom waaw dëgg la bu ñu setee rek dañ bu boobaa sax am nañ avantage su fayee ko nu mu leen neexee ok mën nañ neex fii ba avant weeru kooru déwén mën nañ koo fay mën nañu fay tey benn bis toog ba ca kanam ñu fay ba ca maanaam ki set daal ci weeru ci biir ki set tilim ci biir weeru koor waaw bu setee rek automatiquement day continuer woor bi waaw bu fekkee weeru koor bi desoon na day continuer la des mais bu fekkee itam dafa tombé korité nit ñi wori waaw fekk set na nu muy def bu korité day bu oree maanaam bu oree ba la demee waaw day continuer fay waaw wala bu ko neexee xaar ba bu ko déwén neexee mu xaar ba ñu ne weeru koor déwén des na juróomi fan te juróomi fan ko des mu woor mu woor ko mu bu jeex ko neexee weer bu nekk mu woor benn yoon ok benn fan moo xam l'essentiel que fan yi mu dagg daal na ko fay lu ñu toll na ko fay rek ci yeneen fan yi moo xam da koo tegale moo xam da koo teqale dëgg la waaw kooku tamit yomb na foofu la bi mu mujjee ci question bi mooy wàllu gis weer wi xam nga gis weer bi nag dañ ciy ñu bëri dañ ciy foowee rek dañ koy chaque année day am problème ci réew mi année day am problème kañ la problème boobu wax nañ ci waxati ci te warutoon a am problème parce que weer moom ñaari sukkandikukaay lañ ci war a sukkandiku ñuy wax ne gisu ñëpp mooy gisu fépp mooy ñëpp ak ñuy wax ne déedéet gox bu nekk ak seen gis-gis te li ñu war a ànd li science wane mooy ne gox bu nekk la ak seen gis-gis science loolu la wax science loolu la wax gox bu nekk maanaam yow looy jàppee gox mooy Afrique Asie ok Europe nangam loolu mooy gox ok gox bu nekk ak yeneen am na xam na yoo xam ne fi mu nekk nii ñu ngi ci boo décalage de temps bi quoi décalage de temps boobu la léegi science wane na ko dëgg la xam na ni ñun fi ñuy gisee jant bi pour dog bokkul ak fi ko yeneen réew yi di gisee dëgg la kon léegi science wane na ci lu leer ne gis-gis yu du benn xëy na nag ñun ñu bokk gox jamono bi ñu nekk nii waxtu tàkkusaani suuf gox yi boo demee Guinée ñu ngi ci tàkkusaanu suuf gox yi ñi nga xam ne ñoo bokk sous région beeg yooyu ñoo bokk ñooñu moom lu mel ni ay Mali Mauritanie ak Mauritanie Guinée Gambie yooyu ñoo bokk gis-gis fuñ ko ci gis rek war nañoo mën a warandoo ñëpp dëgg la ci gox bi bàyyi ñeneen ak seen gox parce que bokkuñu temps li ñu mënta nangu mooy nga nekk fii Sénégal ci Afrique di bugg a gisandoo ak ñi nga xam ne ñoo nekk Arabie Saoudite mënul ne xam nga mënul nekk bokkul bokku leen dara ci seeni ay heure te am na ñoo xam ne sax ñoo gën a yaatule loolu la ci àddina bi mais nag am na ci décalage de temps yoo xam ne bëriwul lool de mu mel ni ay 2 heures de temps ak yu demee noonu 2 heures de temps nag 2 heures de temps nag ci dagg ci koor dagg bëri na ok 2 heures de temps bare na yow nga man ma dagg Sénégal wala nga dagg Arabie Saoudite ma toog 2 heures de temps
wala ma daggandoo ak yow Arabie Saoudite après war a xaar man 2 heures de temps. 2 heures de temps bëri na. day bëri na ci diggante daggu koor. waaw bu ñu ne woon 15 minutes sax ak yooyu xëy na ci Sénégal gi sax dina am ñuy dagg Saalum ci. tel bokk la ñu koy dagg ca wàllu. parce que julli sax dafa mel ni boo doon dagg Saalum. voilà di nga dagg 6 minutes. voilà Dakar di ko wax ni dagg jot na. kon yooyu mën nañ koo nangu. ñi bokk gox mën nañoo bokk benn gis-gis ku ko fi gis rek ñëpp war nañ cee mën a sukkandiku. boo gisee nag mu indi jaxas-jaxas encore l'islam léegi dafa jar a wattandiku lu bare bare parce que ay yàq-yàq da ci dugg. commission bi lañ daan gis ñu leen di woonaan gis nañ ko te fekk ay tappale kese. dëgg la waaw kooku jullit la wala du jullit wala ay xele yu xamul dimension wu charia jaaree ci di fawee diine ji. mais loolu jamono bu njëkk la daan am de mais léegi ak fi technologie toll. loolu weesu nañ vraiment war nañu léegi nag dépassé nañ loolu moo tax war nañu mën a xam lu ne jamono bu ne di xew ci waxtu wu ne mën nañ ko xam te leeral ko moo tax commission bi nationale ñu ngi xaw a dëppale mbir mi tuuti ba tey nag des na bu bëree bëri. waaw da ngay woor fii Sénégal ñu ne Malikat nangam des na lu bëree bëri. des na parce que coordonnée bi moo des dañu waroon am coordonnée yoo xam ne ci wër ñi mu soxlaal yëpp ñu bokk benn wax bokk benn kaddu comme ni mu amee woon daawu tubaab yi. est-ce que ñu tëgg dañ rek ne sax comme ni ko Sénégal di defee te musul am problème est-ce que jotul tam état bi jël responsabilité am kay moom ci wàllu technologie xereñ boo xam ne boobu rek moo des ñu jàpp ne ulama yi bu ñu waxee d'accord ne commission bi dëppoo nañu ak ñi ñu dëppool ba wax rek ñu ne désormais or gi ëllëg la wala kori gi ëllëg la mu jeex tàkk su ko defee ku def leneen nga ne da nga fiy samp julli dañu waroo am pouvoir ne tey du julli bu fi julli. mu mel ni yaay jàmm sax loolu la. fulla bu mag la ko doon defee. bennoo bi nguur gi daf ci war a jàpp pour ñu kàddu islam nekk benn. mais bu fekkee ne amuñu xawma lan moo tax duñ mën a bëgg loolu. mais loolu mooy njëriñu diine ci sax ci boppam. kon loolu laajoon na ko ma ne ko loolu moom ay caaxaan kese la bu fekkee ne ci sa sëriñ rek nga wéer gis gi. wala sa dëkk rek nga ko wéer kooku moom du waxu dara dañoo gisul sax ñoom gisul taalibe mooy toll fee wala ni la gis naa loolu faaloo loolu problème bu mag la ñun at mu nekk dañ ciy wax waxtaan ci bayaan ci waaye ba léegi mu ngi wéy di mel ni mu mel noonu rek loolu daal mooy ci ne bi ci des mooy président moo ñu déglu président deuxième question bi wala troisième question bi mu ngi bàyyi ko ci président Abdullah. waaw président Ibrahima dafa am lu ma bëggoon a leer. waaw sama waa ji dafa gañe xaalis waaye nag ci carte la ko gañe ci carte jëkk bi moo di question bu laaj bu jëkk bi moo di fekkee ne mu ngi ma ciy may dama xam xel ne kii kat da koo gañe ndax ma jëlee ci xaalis boobu am na lu ma ci war a fekk wala déet sama deuxième question moo di fekkente nag dafa ameloon bor di ma ci fay ma ciy nàkkal te mu ne ma lii doo ma la am boobu nga jël boobu ma jël dama koy jël ba ilaa ma ko ci gëten ma yóbbu jot parce que nee naa ko xaalis bii laa am dama war a jël xaalis boobu wala déet kon nag xaalis bi lay may da ngaa war a jël wala déet xaalis bi mu la ci faye bor bu la amee loon dama ko war jël wala déet jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatulah. waaw question boobu tamit déglu nañ ko muy question président bi di wax ci wàllu alal ju araam ndax moom sax carte la utiliser waaye alal ju araam yëpp rek moo xam carte la moo xam ger la moo xam njëgu sàngara la xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy rëbb sàngara dafa rëbb na ci fukki yëf mu boole ci ak ñiy lekk njëgu sàngara lekk njëgu sàngara dafa bokk ci alal yi araama lekk ak yooyu nga xam ne wax nga ko muy carte yi ak yooyu yëpp alal ju araam la ku ko xam waroo ko lekk ndax xam nga ne lii alal ju araam la gannaaw boo xamee ne lii carte la te carte dafa araam yow waroo ko lekk bul la ko mayee yi tamit kenn du jël cadeau lu araam boo xamee ne kii lu araam la moom doo ko jël bor biñ lay fay nag yow fàgguwuloo
lu araam da nga fàggu lu dagan nit leb la di la fay te lam la fay bu dee 10 000 nga ko lebaloon mu jox la 10 000 fay na la bor bi moom jot nga 10 000 mais boo xamoon ne alal bii alal bu araam la bokkul ak alal bu dagan bi nga xam dafay am barke alal bu daganee dafay am barke alal bu araamee dafay am gaaf waaw alal boobu nga xam ne may na la ko nga jël ko wala fay na la ko bor bi nga jël ko te mu jóge ci alal ju araam alal ja dafa gaaf loo ko yóbbu it dafay ànd ak moom di gaaf mais yow yow moom amoo ci benn bàkkaar ok da nga leble woon fay nañu la ko waaye na la wóor ne fay nañ la alal joo xam ne amul benn barke ndax alal ju gaaf lañ la fay mais yow amoo ci bàkkaar waaw bu doon ne alal ju lew la nag dina la barkeelalal moo tax ñuy bañ jëflante ak koo xam ne xam nga ne day jëfandikoo alal ju araam ci wàllu alal boo ko xamee ak jafe na ci jamono bi waaye ku mun a sàmm dëgg-dëgg ba mucc ci loolu mooy li nga xamee ne moo gën buñ ko doon digal moom alal jooju bu ko jotee exemple 10 000 francs yi bu ko jotee mu leer ko ne 10 000 yi kat fa mu jógee comme ni nga ko waxee te bëggoon mu yàqal la dara waaw nan la koy jëf maanaam mën na ko saraxe wala mun nga ko saraxe sa alal la nga saraxe ko nga jëfandikoo ko ci kër gi jëndee ko gaz nangam ak nangam yu mel noonu mais daal bu ko dugal ci loo xam da nga bëgg non alal ju gaaf la lu mel ni ay commerce ak waaw loolu day yàq alal ji dafa gaaf moom waaw boo xamoon ne noonu la yow doo ko lebal mais yow jëmmu lebal bi nga ko lebal moom la fay moom la delloowaat rek kon yow loolu amoo ci benn te bàyyee ko it du parce que bàyyee ko bàyyee ndax boo ko bàyyee mu naa ne jiwaat ko sànq mu jëndee mu jaayee ko wala mu naa ne jiwaat ko waaw donc yow da nga koy récupérer xool sax ku néew doole nga sarax ko sax waaw nga sarax ko sax di nga ci am yiwu ko saraxe loolu kon loolu mooy defe naa ne mooy question bi kon question yi amul beneen question am na beneen question boo xam ne moom dafa xaw a suufe kàddu gi mooy soxna Njole waaw xam naa ñu tontu ko rek nee na dafa moom nag man ñun ñëpp seetlu nañ ne kuy teel a jóg la te loolu maa ngi ko doon wax ne yéen da ngeen tàmm teel a jóg ca fi ngeen yaroo ci nijaay duudu kër googu kenn du fa biddante loolu nag moo ko topp ba léegi mu ne dafa yéex a jóg mu naqari ko lool métti ko lool ma ne ko képp koo xam ne tàmm nga jóg fajar moom saay woo biddantee da lay métti même man mi daf may dal maa ngi koy wax keroog rek yàggul dara ak ñi ma doon waxtaan nag ma ne leen bu subateel moom bu ngeen gisee ma mer rek xam leen ne dama raté fajar waaw damay am lu ma naqaree daf may métti ndax jóg fajar dafa baax te dafa am njëriñ yu bare te loolu it mandargay ngëm yàlla la nga mu wóor la ne la yow bii kat jóguloo fajar nee na 7 heures am na ñoom xam ne 8 heures la ñuy jóg bu jógee dañuy sant yàlla sax ñoom pour teel nañoo jóg pour ñoom su ko defee yow nga jóg 7 heures mu métti la mooy ne loolu mooy mandargay ngëm yàlla ak bëgg yàlla mu sa xol waaw na nga ci góorgóorlu gën koo dëgëral liggéey tuub nag amoo ci bàkkaar parce que kuy nelaw amoo bàkkaar ba ngay yeewu waaw yonent bi nee na teggil nañu bàkkaar ki nga xam dañ kaa forcé ak kii nelaw ba muy yeewu ak ki nga xam ne dafa fàtte waaw yii yëpp amul bàkkaar mais nag jéggalu gi nga ko jéggalu day wane sa dëgëraayu ngëm yàlla waaw nga ne da ngay faral di coroxaan waaw da ngay faral rek di booy tëdd nga jël benn kaas en verre nga def ci ndox mu sell boo amee zam-zam wala ndox mu Evian yi nga jàng ci 21 bismillahi rahmaani rahim mën nga ko 21 fois nga ëf ko ci ndox mi nga teg ko fanaanal ko noonu nga dëpp ko ba bët set suba teel nga njëkk koo naan nga da koy def 7 fan rek waaw su ko defee incha allah yàlla mën na la dimbali. bismillahi rahmaani rahim. bëri nag dañuy jàpp ne boo nee bismillahi rahmaani rahim da ngay tari fatiha bi doo tari fatiha basmala kese bismillahi rahmaani rahim kese 21 fois 21 fois def ko ci kaas bi dëpp ko noonu bàyyi ko en verre kaasu en verre bàyyi ko noonu rek ba suba teel balaa daal dugg sa biir rek nga wax bismillahi nga yéene coroxaan bi yàlla teqali ko yow nga def ko 7 fan yu tegaloo nga xool yàlla mën na la defal saafara ci loolu ba dootu la dalati yal nañu yàlla boole saafara. waaw benn question la am ci buy dem ci mbiru weeru koor. waaw comme ni ko ñenn ñi di faral di defee. maanaam bu weeru koor jotee. woor nga mais yu bëri yaa ngi ci. mu mel ni yaa ngi jëw. yaa ngi xool loo warul xool. yaa ngi def loo warul def. lépp lu yonent bi tere daal ci wàllu ñaawteef. sa koor googu terewu la koo def.
wala nga oor déplacé wu jógee Sénégal ni da ngay dem xool fu gën a sedd dem ooree ji faak yu demee noonu ndax day am payu xiif ak mar ba pare lële la ko ca war a daan foofu daal question bi la dul am koor sax bu fekkee ne xiif ak mar rek la yónne yàlla nee na soxlawuma sa koor bon yàlla non maanaam xiif ak mar dafa métti de yàlla tax nga def ko bu dee loolu rek mais ay jikko la yu nekk ci yow waaw xiif nga ak mar mais jikko yee daf laa fekk yow ci xiif ak mar bi daf la cay fekk loolu la yonent bi wax nee na ku munta xam woor ni nga wooralee sa bët nga wooral sa bët ak sa làmmiñ ak sa tànk ak say cër yëpp nga wooral ko comme ni nga wooree nee na bu dee ne mënuloo boobu kon daanaka yàlla nee na man soxlawu ma nga bàyyi sa lekk sa bàyyi sa naan rek waaw dama bëgg boo wooree nga wooralaale cër yëpp am na woor boo xam ne moom mooy bu woor bi nga xam ne moom la ñëpp mën mooy bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi bànneex bu fajaree ba timis jot loolu am na ci bàyyi may sax ñoo xam ne ñoo ko dàq nit ñi kon kooku mooy kooru ñëpp suñu doom yi sax mën nañu koor googule am na koor boo xam ne moo gën a kawe boobule mooy ni nga wooree loolu nga wooree ko sa tànk wooree ko say loxo woorale ko say bët woorale ko say nopp waaw bu boobaa kooku dimension bi gën a kawe la dimension bu gën a kawe bi beneen ñetteel bi nag moom da ngay woor noonu mais sa xel sax du xalaat leneen lu dul yàlla ñetti dimension mooy dimension koor mooy dimension koor moo di ci gën a suufe nag mooy comme bi ma la wax sànq mooy mais boobu di nga am payu xiif ak mar xanaa wax c'est-à-dire que mooy koor bu ndaw bi waaw ay degré de paiement degré la donc kii buñ ko fayee 1000 francs kay 2000 kay 3000 waaw donc yow mi xiif di jëw ak kii waaw xam nga sariya abu la ne doo am koor mooy nañ dëgg-dëgg koor doo ko am mais def nga kooru zahir nii rek waaw kooru biti bi koor bu ndaw bi nga def daal pay kon nag boo ci am pay bu ndaw bi rek ngay am ok mooy payu xiif beeg mar beeg yooyu mën nga am pay boobule waaye taxul ñuy wax koor nag dëgg-dëgg waaw koor ñetti dimension yi la am moo tax yi ñuy wax dàqu koor yëpp day yàqu koor waaw leneen da ngay dàqu koor waaye dàqewuloo ko dara dul ko yaa ngi seetaan lu araam yaa ngi déglu lu araam yaa ngi jëm fu araam passe-temps bi ngay def yëpp temps bi yëpp yaa ngi koy def ci loo xam ne amuloo ci benn yiw kooku koor gu du kooru dara kooku daal du dëgg-dëggu koor ok waaw kooru ñi ñuy jàngal koor la xanaa bàyyi lekk bàyyi naan kooru jàkk kooru débutant yi la daal waaw loolu mooy li nga xamee ne moo ci nekk incha allah yàlla ci yàlla yóbbu ak jàmm bu fekkee ne question bi noonu la benn question aussi muy question wu juróomeel bi moom nag dafa ñëwul ci biir ëtt bi dafa génne ci mbokk internet yi lay suivre ci seen bi foofu la question bi bàyyi ko muy question bu xam ne nag xaw na yëngal jamono ci wàllu sëy ndax dafa aju ci wàllu kilifteef ci wàllu sëy ni mu rotalee question bi mooy benn xale bu jigéen boo xam ne nee nañu ni mu ko waxee mu ngi génn la wax noonu comme waxinu jamono ak benn moroomam 4 ans waaw am na ñuy génn lu ko yées tamit ci ni mu xewee ci jamono waaye ñoom génn nañ lu yàgg daal bi mu desul dara lu dul que ñu bëgg a def farata baay ji nga xam ne mooy kilifa yi sëy bi lànk na ne du ko may baayu ndaw si moom moo lànk bañ a taxawaayu kilifa pour may ko nga xam ne moom la bëgganteel te mu nekk nawleem te mën na koo yori tamit te ñoom ñëpp ay jullit la ñu war yàlla mën nañoo ànd daal seen ànd araamut waaye mu lànk rek parce que di nga xam ne maa la jur man maay sa nangam xale bi sax ne nañu tuub na tuubaat waaye daal góor gaa ngi dëgër fa mu dëgër rek ok ma ne góor gi kat moom la mu waroon a bañ da koo bañut ndax fa mu waroon a bañe mooy génn ga la waroon lijjanti ba noppi buy bañ waaye bàyyi nit ki muy génn ak sa doom di génn ba 4 ans biñ bëgg a def farata nga ne du fi dale kon yow fa nga waroon a bañewuloo fa waaw léegi nag wàllu kilifteef gi ñuy wax ne kenn mënta maye doomu jàmbur ndax te kilifam nangu àndu ca à condition la kilifa gi li muy nekk kilifa
du lu nekk lay sañ a bañ a mayee doomam bu fekkee ne doomam gis na nawleem ku ko mën a yor ci nawloo mën ko yor ñu bokk lépp te bëggante nañu bu ko mënee yor tere ko boobu dafay araam ndax kilifa tamit dafa am ay conditions yu ko charia wékk kilifa yooyu nga xam ne charia wékk na ko bu ci benn wékkee ko rek moom dootul mottati kilifa kilifteef dafay toxu bu boobaa kilifteef ga dafay toxu toujours jëm ci keneen ci rang bi nag kilif gi nag mën na teggeeku nag am na condition yu bare bu nekkatul ci kilifteef gi nag bu boobaa kilifteef day toxu jóge ci moom jëm ci keneen ci rang bi waaw comme maam kilifa la comme doom bu góor bu mag mun na may taaw kilifa la ak doom ak baay rakki baay yooyu yëpp ci rang bi la ñu nekk dañu ne kii moo gën a valable ci rang bi mais bu motul kilifa dañ koy toxal feneen mën na toxu sax bi ci ilimaan mais parfois tam nit dina jël par exemple sa doom bu jigéen ne bàyyale woon naa ko sa benn xarit bu boobaa nag lu mu sore mooy baay keroog baay bi nag ku mu jël kilifteef gi wékk ko nag kooka mooy kilifa ga nag lu mu sore kooka même bu nekkul ci rang bi demee nii même mun na jël responsabilité maye ko bu fekkee ne baay bi moo ko wax c'est-à-dire comme ni cas bi demee nii te baay ji nanguwu la maye doomam bu jigéen kooku kam ko bàyyale woon bokkul gis-gis ak xaritam te mu bokk ci famille bokk ci rang bi mën na jël daf kooku nag ki nga xamee ne bu kilifteef gi nag bu teggee ko ci kilifa gi bu boobaa ki koy mën a wékkoo mooy ki nekk ci rang bi en même temps mais mënul nekk kuñ ko bàyyale ki mu yor c'est-à-dire boo déggee may dugal bàyyale dafa am ñoom dañuy bàyyale seen doom léegi nag bu fekkee ne cas bi moo tax ñu bàyyale ko bu fekkee ne cas bii la nag bu fekkee ne cas bii la nii nga xam ne baay bi moom kilifteefam moo teggee ko bu fekkee ne avant muy loolu di am moom bàyyi la woon na ko diw bu boobaa moom wala balakul kam ko bàyyi la woon moo ñëw may ko rek waaye nag bu fekkee ne cas bii la jaambur beneen nag mënta ñëw maye ko ci palaasam ndax moom dafa matul kilifa waaye kenn ci rang bi mooy ñëw nekk palaasam maye ko kon kilifteef gi dëgg la kenn du maye doomu jaambur ci sans ndigalam mais bu fekkee ndigalam a ngi wér ba léegi ndax yàlla dafa tere nga gis sa doom am ku ko mën a takk mun ko yor nga koy tere boobu alxuraan la def sariya da koo tere kon moom kilifteef ñu bay tegeeku taxu dem ci keneen waaw waaye nag bàyyi nag moom mooy li tax nag mu mun a bañ ba loolu du wéy mooy mu ne kii du ma ko may sama doom parce que dafay naan sàngara ci misaal kii du ma ko may sama doom parce que duy julli kii du ma maanaam mu teg ko ci condition yoo xam ne charia moo ko koy layalal bu boobaa nag kenn amul droit ak loo nekk ci rang bi ñëw di maye doomu jàmbur dëgg la waaye bu loolu yëpp amul nag ndax baay bi moo motul kilifa lii muy teg mbir mi mooy xëy na alal la xëy na bakkan la xëy na bëgg a yar doomam ci ni mu koy waxee bu boobaa nag loolu dañ ko naan loolu charia ci bëggee dëgg nag bi day toxu ca ka day toxu dem ci keneen te kooku bu ko mayee dafay wér bu ñu amul kooku sax dana dem sax ba buur di ko maye ci dëkk yi nga xam ne dañ koy doxal mën ni loolu mu def noonu sax problème mun na cee juddoo ndax dañ koy faral di gis problème ñu fa làqatu ba def lu araam gën a tee araam sax te bu ñu defee lu araam nag moom moomu gàllankooroon sëy bi am na ci responsable bu mag waaw question boobu lañ fàtte woon a tontu defe naa ne tontu naa ko léegi loolu daal mooy li ci gën a am solo ñu xam ne baay mooy kilifa nag dëgg-dëgg waaye nag moom it kilifteefam dañ koy teg ci kilifteef bu wér bu kilifteefam wérut moom mënut a nekk kilifay keneen kooku sax mu mel ni li mu nekk xale mosa gula sëy moo tax mu demee nii bu fekkee ni kilifa la gu mosa sëy sax yooyu yëpp daanaka mu mel ni kooku amul beneen sew kilifteef gi moom ku jigéen bu sëyagul am na ñuy werante naan même jigéen bu sëyee sax moom mun na wutal boppam kilifa ndax xam ne lu ci sëy li ñuy wax ni yëpp di ko dëgëral mooy koo xam ne mos a sëy kilifteefu dafay dëgër waaye koo xam ne dugg na ci sëy xam na lu ci ne kooku moom nee nañ am na ñu ne mën naa wutal boppam ku mu neex jigéen nag du maye boppam waaye mun naa wutal boppam kilifa bu yeggee ci yenn aas yi wala taawam sax mën na ko wutal maye ko mais ak cas bi ni mu demee nii moom dañuy xool ca ka sës ca kilifa ba waaw moom mu ñëw maye ko bu boobaa bu fekkee ne moom kilifteefam daanu na keneen mooy ñëw palaasam maye ko am na nag ordre boo xam ne noonu lañ ko tërali ci charia kon loolu moo nekkoon question bi sëñ bi laajoon ko ci bitti ëtt bi loolu mooy question bi incha allah loolu mooy tontu bi tamit wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu